yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day wax ci xadis boo xamante ni bu wër la mu ne képp ku gëm yàlla borom bi subhaanahu wa taala gëm bés penc nee na wax yiw na wax lu baax wala mu noppi. allahu akbar mbokk yi xadis bi wallahi buñ ko jëfe woon tey problème yu bari duñ ci nekk. man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. subhaanallah tey ñaata ci ay famille ñoo tas ndax lan mooy kàddu benn kàddu. ñaata ci ay famille yoo xamante ni waajur yi dañ ko defar ba mu baax tabax ko yow nga ñëw ci ginnaaw subhanallah lu waajur yi defaloon lépp nga tas ko yàq ko ndax benn kàddu wax ju ñaaw. ñaata ci ay association ñaata ci ay projet la ñu yàq ndax lan mooy wax ju ñaaw. ñaata ci ay xarit ñoo xam ne ñu ngi xamante depuis plus de 10 ans 20 ans 30 ans benn kàddu moo yàq diggante boobu subhanallah. kon nañu xalaat avant ñuy wax ndax borom bi subhanahu wa taala mën ñoo may aljanna yàlla nañu yàlla may aljanna musul ñu ci safara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man kaana yuminu billahi wal yawmi al axir falyaqul xayran aw liyasmut. ku gëm yàlla gëm bés penc na wax yiw wala mu noppi. asalaamaaleykum wa rahmatullah. jaaraama yettu daal alhamdulillah. kon loolu moom mooy jullit. ma ne ñaata ci ay sëy yu tas ñaata ci ay mbokk yu tas ñaata ci ay famille yu yàqu subhanallah. ñaata ci ay nit ñaata waaye borom xam-xam yi dañuy wax naan bokk na lu ñuy xamee ni diw ku ragal yàlla la ku yàlla bëgg la mooy su meree kàddoom lan lay wax. di nga gis ku bari ñu bari ñoo xamante ni dinañ ne man de yiw laay wax man jàmm laay wax waaye bu meree doo ko xàmmee. day saaga day xaste day yàq waaye bokk na ci dëgg-dëgg jullit mooy bu meree day téye boppam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ki am doole dëgg-dëgg ki yàlla bëgg ki nekkul koo xam ne day terrasser ñëpp ndax dooleem déedéet mooy koo xam ne bu meree day maîtriser boppam. laysa shadidu bi sura innama shadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab. kon nañu bàyyi xel lu ñuy wax ndax làmmiñ mën na la yóbbu safara waaye mën na la yóbbu aljanna. yàlla na yàlla yërëm ñu dugal ñu aljanna musal ñu ci safara amin ya